justice lañ ne ban Sénégal la ñu nekk man mi rayul yëguma ne Aziz dafa dee jóguma sama kër di jóge Parcelles daw ba kër Aziz Dabala di rëng-rëng ay bunt da dama koy dajji naan damay dajji ndeyu bunt bi ñu ni ko doo ko dajji il faut nga woote ji ay mbokkam ñëw muy telli di rajax-rajaxi booba yàlla sunu borom moo ko sol li mu ko sol maa ko wax dabal Nabou Leye man maa taxal Nabou Leye en tant que roqoy ju bokk ak yaay Aziz maa taxal Nabou Leye dama porte plainte Nabou Leye na ma porte plainte Nabou Leye ci ray bi la bokk justice bokku ko libéré man li may wax ragaluma ko xëy na moom moo def ñu tëj ko kaso muy rap man miin naa kaso ndax président Abdoulaye Wade laa doon àndal Souleymane Ndéné Ndiaye mi ko libéré nekk avocat Nabou Leye xam na ma bu baax dañu ni laaj ndax Nabou Leye dañ ko taxal wala taxul maa ko taxal man ci ray bi la bokk suñ ko jàppee xam nga dañuy laam-laam waaw Nabou Leye bokk ci Nabou Leye dafa laal Nabou Leye dafa lii Nabou Leye dafa laal Nabou Leye mënul bokk ak Aziz appartement tey day leer justice bi ministre de la justice ñi yore dossier Aziz fu ma woo ma wuy leen bakkanu doomu aadama dafa foor munoo ànd ak nit ki samedi mu ñëw ba kër gu mag sama kër yaay seet yaayam mu ne ko lu la dal mu ne ko dama siburu mu ànd ak Nabou Leye dem këram rakam xëy lundi dem Touba mu woo ko ci yoon bi di rappi booba yàlla moo ko sol li ma ko sol bu rayul complice la bu rayul complice la te bu Nabou Leye yaakaaree ne dañ koy bàyyi bu yaboo mu xam ne duñ ko bàyyi tey Nabou Leye duñ ko bàyyi suba duñ ko bàyyi ginnaaw suba ñu ngi ci moom xaw ma lay xaw ma paata lay ndax àddina bi dañoo yore ay xel Sénégalais dafa am xel nit munoo bu defoo dara man maa ngi ay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay yéen Aziz deeyee daw ma këram ubbil buntu bi mu ubbi xoolal duus bi ñu dem duus bi fekk fa Waly Gando mu dee damoo ne xale bi dugg demal xool duus bi loo gis police yéen Sénégal ba mu daj ku gis sa gis bandi ray ba pare muur ku ma am dañoo léegi sa question bi dégguma ko justice bu ko libéré na ko ray su ko jàppee jàpp na ko ray wala ko complice ci ray bi ñaar yi moo am xanaa déggoo li ma la wax maak yaay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay man tooguma ba yàgg di daw de kër Aziz Dabala ndax fréquenté wu ma ko su ma namee damay woo téléphone waaye moom mi nga xam ne dafa yore caabi kër Aziz Dabala nekk kër Aziz Dabala di togg di yàq xam ay armoire de Aziz Dabala li ca ne ku ma sa gis sa rey la ba pare ubbi sa arme
armoire génne darab sàng la bandi bu ñëwee di rey du tala ubbi armoire di muur darab ñu ni enquête nañu ko police enquête na ko jébbal procureur ku ma sa gis ku ñu jébbal procureur atteeguñu la taw awoo baar neew ñu lii yaa def wala deful ñu lay libéré fu mu am wala justice bi dafa changé xam nga man lu ma xam yow li nga may questionné noonu yaa ma ko gën a xam xam nga lu tax man sama xol bi ni ma ñëwee keroog ak ni ma ñëwee tey du benn suñu xol moo jeex tàkk ndax jëmm ji ku ko gis xam ne dee na ba pare di dox yaayu Aziz dafa dee di dox te ñun dese wuñu kenn ku dul moom Nabou Leye ndeyam toog doomam toog mu génn ci TikTok bi di ñu ñaawal ay di live di ñu ñaawal suñu doom nekk ci armée la fuñ ko teg fan lañ ko teg man dama yaakaar ne justice bi dafa changé code bi ñu teg ci justice xëy na dañ koo changé léegi ndax kenn musul gis sàcc bu sàcc ginaar sax ñu ne la yaa sàcc ginaar dugal nañ la ci kaso bi suba génnee nañ la te kenn attewu la fu ma am wala nga sàcc portable ñu jël la yóbbu la tëj la ca ëllëg sa ñu génne la na la demal defoo dara fu ma am il faut ñu yóbbu la ba ci kanamu procureur atte la ne la yaa def wala defoo dañ ko épinglé yóbbu ko def ko mandat de dépôt Nabou Leye mooy pire ki ray pire complice ndax ba mu ñëwee di fekk buntu bi caabi Aziz a ngi ci poosam caabi kër gi mi ngi ci poosam suuf su Nabou Leye semblant la doon dawal xam nga lu tax mu doon dawal semblant yàlla moo ko pikiir bakkanu doomu aadama moo foor ba muy jëpp-jëppi naan Aziz dee na pourquoi ak ñëppay dee tayu ko billaay Aziz tayu ko ndax yàlla sunu borom moo bëgg ne bakkani doomu aadama moo ko war a jëlal boppam ku rey seetlu wu leen loolu ku rey doo mën a tëdd doo mën a nelaw doo mën a toog moo doo mën a taxaw looloo jàpp tax mu jàpp Aziz Nabou Leye ba tax muy cëpp-cëppi di bandi naan damay jaay di dajji ndeyi bunt bi nit ñi nag dañoo am seeni xel di xalaat nit ñi dañuy analyser nit ñi dañuy xool kii lan moo tax muy def lii koo dégg ci Sénégal dañ naan Nabou Leye ci la bokk parce que conscience am tranquilleul man mi reyul fekkewu ma dugguma kër Aziz dawuma kër Aziz naan dem leen ñu dajji ndeyi bunt bi mu ñu rey Aziz dimanche ba lundi ba mardi mënatul toog du toog yàllaa ko yabal Nabou Leye yàllaa ko yabal foofu ku ne gis na Nabou Leye di cëpp-cëppi di jaay bandi naan waaw Aziz deena léegi lan la loolu waxul Nabou Leye ci koo xam ne ba ngay jaay ndox ngeen ànd 24 ans mu dee ngay jaay ataay ci marché bi ngeen nekk yaroondoo juddoondoo mu dee la jooyoo man Nabou Leye face to face si nii man ak yow nii toog dama toog ma ni ko yow Nabou Leye lan la jooyul de da doon def nii jooyul ma ni ko siggil mu siggi ma ni ko bu dee laal nga ci dara di nga feeñ soo ci laalu dara demal ñu ni du ñëw parce que waa ginnaaw raay yëpp dañoo taxaw ne Nabou Leye bu dee ñëw ci dëj bi dañ koy sànni ay xeer dañ koy sonal moo tax ñu ñëw tey pour jaale ndéygay ñëw fi jaale artistes yëpp ñëw nañ fi jaale kenn tudd leen kuy dajji buntu da nga amul caabi waaye ku am caabi ci sa poos di tijji di tëj Wally yor caabi Aziz yor caabi moom mu yor caabi lan lay tëppi di tëj ak a tijji Nabou Leye ñii ñooy wax man taxaluñu ko man maa ko taxal ci la bokk suñ ko jàppee ci la bokk suñ ko bàyyee ci la bokk
Nabou Leye yoon da ko war a jëliwaat dugalaat ko ci kaso bi ba ñu àtte ko ñu xool ba xam daf cay laale wala laale wu ci waaye ku ñu àttewul nan lan la mën a libéré koo ma sa dégg ñu ne la mandat de dépôt bàyyi nañ la da nga may posé question posé naa la question boobu kan ngeen ma sa dégg ne mandat de dépôt ba pare bàyyi nañ la jugé wuñ la laaj naa leen ko yéen journaliste yi laaj naa leen ko yéen journaliste yi dama la laaj question dama ni mas ngeen a gis koo xam ni déedéet da koy wax ñëpp dégg ko ñu jël la waaw na keneen wax ci journaliste yi ndax ni mas naa am Sénégal dama ni koo xam ni dañ laa enquête bi bàyyi la nga ñibbi seen kër mu ñëw jël siwaat la ñu yóbbu la jébbal la procureur signé mandat de dépôt ñu ñëw attewuñ la bàyyi la ngay circulé fu mu am ndax mas naa am ci kaawu crime susu crime ñaari bakkan yu faatu ñu tudd la ci bàyyi la ngay taxawaat fu mu am duubul man te nee nañu moo woowaale ne ko dawal nga ñëw. gis nañu aussi ci télé bi am na ñoo xamante ni ñu ngi ci télé bi ñu ngi ay nit yu nekk Walfadjri dañoo taxaw ñoom jël défense Nabou Leye loolu aussi naka ngeen koy jël. xam nga man waxuma affaire su Walfadjri waxuma affaire télé de non dama koy tontu waxuma affaire télé bu ga ñaari télé yi waxuma leen xam nga lu tax man li may wax nii maa paasal sama bopp ñëw fii. maa jël sama intention wax man maa jël sama kii pour waxal sama bopp ndax maa ko jur yaa ngi dégg ñooñu li ñuy wax ñoom la concerné kenn ku nekk li ngay wax yow la concerné waaye ñun ñu jur assise yar ko fi ñu ko war a yare ah muy ñëw ci ndeyam guddeeg bëccëg suba ngoon ñuy xool ban comportement la yor ak ban comportement la yoru ñun loolu ñuy wax concerné wuñ la li ñu concerné mooy képp koo xam ne Aziz yaa ngi liggéeyoon ak moom ba nga ñëwee fii danga ne Aziz dañ koo naw ci ñaar ñi mi àndal di voyager ñi mi àndal di nekk ñëpp dañ ko wax ci ñaari baat te ñaar yooyu moom la yàlla bëgg moom la yonent bi bëgg mooy Aziz lu mu liggéey su heure jutu jotee bàyyi na ko dem jaamu suñu borom loolu nag man sama xel dal na ci moom yeneen ñi nit ñi di wax man lijjantiwuma ko ndax gisuma ko ci moom xaw ma ko ci moom te ñoo ko jur. Nabou Leye ameel na ko nat fàtte naa ko sax ameel na ko xaalis su deewee dina ko fay su dundee dina ko fay bu deewee yomal xiyam dina ko fay ndax ameel na ko xaalis waaw ndax da doon nat mënuñoo xam ban som la toll parce que natt la te xamuñu ñaata personne la dégg nga mais natt bi moom Aziz wax na ko rakam ñoom daal def nañ seen ñaaw téef ñi ngi lancé message encore Bassirou Diomaye Faye président de la République suba ba léegi ci liggéeyam laa nekk suba ba léegi kaas ba laa nekk yore bale yi yore kii yi di def li ñu sant ñu di ko def kon nag président de la République ak ministre de la justice nañ ñu jàppale ci ñi nga xam ne nii dañoo boom seeni doom ci siddit la kii toog nii ku lu ko gën a metti amul yor sa doom ci jigéen ba mu war a def ba mu war a def bac ñu jël ko boom ko ci noonu ñu naan tey suba ëllëg ngoon neexul ci xol kon nag nañ ñu jàppale leeral lii mu leer Nabou Leye nag na ma porté plainte maa ko taxat ci rey bi la bokk allahumma salli ala sayyidina